guddi gu ni selaw si laa tëdd tëwa nelaw li ma yee foor ni ngelaw ba sama bët ya xëy taa sama xel xalamal ma fawati sama xalima soos ko si daa fas yéene bind ay baa si jëmu ji ni faax si bépp xolu waaju baax ab demam de gis nañu lool tey sëtam yi wéet nañu lool cey borom bi moo di kamal bi la xibaar day tiis nañu lool waa mbokk lu xew mbokki al Maktoum de dem na seede naa ni yaa jërë wey seetlu naa ni yaa ngi fi di wey say jaloore des na fi tey kuy mbindeef de jooy na la tey yàlla buur bi moo la solal mbubbu diine xëy la sumi mbubbu aada ngir nga doxal kàddu Maodo foo ko saxal kàddu yooyu moom la Babacar Si yoroon moom la Cheikh Omar beroloon moom la Seydina digaloon Cheikh Tidiane tax mu rawoon toolu diine tuuti mu booy toolu aada nat na ba tooy jël nga gopp xëy ca ba tey diine not fi aada di jooy Cheikh sa baay de moo ni la woon ay gëtëm de yaay ki ko doon wóolu naa la gëm li nga doon ndona laa ngi yaay ki ko moom kaddu diine yaa ko yoroon kaddu mag ñi Cheikh ani woon maa fi doon mag ñi fi woon alxalifa yaa ko fi woon man nga sëkk Cheikh li nga doon xam nga it bu baax ka nga doon seede naa ni yaay ki ma doon seet ba tax ma noppi di jooy moo fi dundu doon ñu defal tey mu làqu it di defal ñii di jooy de ngir suñu xol tooy si moom ba xëy wala fal dëgg la de ndax am na koo xam ne ku ko ñàkk say bët xonq say rangooñ tuuru waaye al Maktoum demul mu ngi ci xol yi fees fi dell ci baatin muy continuer ak ñun di ñu giide di ñu tette boole ci tamit di ñu nampal ci leeru baatin ci barke mag ñu baax ñi te loolu kat ku ko yàlla defal war nga ko delloo njukkal te maytu di ko jooy ndax lii di jooy day fajul dara kon nag mbokk yi nañu noppi te bàyyi jooy yi te delluwaat ca waxi maam ndax kët maam nee nañu woon ne am na koo xam ne
bu demee itamit ñun yëguñu ko ndax lam yashuru bi ghiyaabihi fi xabrihi xël gaaba man sakanal xuluuba xalila déedéet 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 kon nag mbokk yi nañu ànd noppi te bàyyi jooy yi te dellu sant yàlla bu baax te ñaanal suñu maam ndax kët ñoo ko war a ñaanal ngir nekk gi ñu nekk ay njabootam. Maktoum, l'homme énigmatique, avec sa sagesse emblématique, matriculé dans les esprits, était tout simplement magnifique. Chez les âmes honnêtes, il était maître, humble serviteur du joie et du ciel, éminent penseur, homme de lettres, intellectuel d'une dimension exceptionnelle, khalife, défenseur des valeurs universelles, honorable, notre amour pour lui est éternel. Audacieux, son courage était hors limite. El Sabilin peut témoigner de sa détermination. Moustachidinement, il a conscientisé toute une génération alors que leur monde était plein de perturbations. Dévoué, il les sauva sans altercation. Tangibles sont ses réalisations. Icône incontournable pour celui qui cherche la sainteté. Déontologue acharné pour la bonne marche de la société. Instituteur par excellence que l'on ne pourrait égaler. Maktoum, à vrai dire, est l'incarnation de la vérité. Nul doute que les anassirs ne cesseront de le pleurer. Ya Jaddouna, vous avez laissé des petits-fils attristés. Summa salatu ala nabi wa alihi. Yalla yokk say leer maam de tax ci sa baat. kon nag sant yàlla buur bi ñu may ñuy janoog sa xabru bi tey cey ku màgg kii de ba tey miñ ci xol yi fees fi ba tey yal na yàlla dolli ko leer aar njaboot yu baax yi ko dal kàttanal te faa suñu mbër barke mag ñu baax ñi ko dal barke mag ñu baax ñi ko dal barke mag ñu baax yi ko dal
la chair.